lan bi ku man njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye sàkku ci yéen sénégalais yi ngeen wóoluñu te muñal ñu ndax fi réew mi toll fi mu toll nii fa doy waar jafe-jafe yi fa bari Macky Sall ak ñim àndaloon fa ñoo caxat-caxatee xalalu réew mi bàyyee ñu bor bu dul xaddu jeex wàllu koom-koom gi fa gëllu guuse waaye ànd ak loolu yëpp nag man Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi fa ñoo tëral ay plan ngir saafara jafe-jafe askan wi guuta gi koom-koom réewum Sénégal nekkee ñàkkum xaalis mi bu soobee yàlla lépp fañ koy saafara kàdduy Bassirou Diomaye Faye yi ma nga ca GP yéene kaay ak Libération fa caa yokk moom jiiti réew mi ca point acte yéene kaay ne gis ngeen bor bu bëri bi nga xam ne Macky ak ñim àndaloon teg nañ ko réewum Sénégal ba pare pasaree milliards yi xam xamul fuñ ko dugal bor boobu ñu nëbbu xam nga kañ laa ko yëg bi ma sénégalais yi falee te booba waataguma sax prêté guma serment ci laa toog waxtaan ak ñenn ñu yoroon ay ndomba tànk ci nguuru Macky gi ñoo ma ko njëkk a wax point acte yéene kaay mel ni ko naan ko monsieur le président lu ko jiitu sax ca atum 2018 njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko waxoon na ko fi te booba nekkut njiitu jëwriñ fa xamle woon bor bu bëri bi tappale yi pasar xalalu askan wi tey lam waxoon sénégalais gis nañ ko kon jafe-jafe yi am ci réew mi lu ji njaaga makkee njaag ak ñam xàndaloon ba tax Moussa Tine ne Macky Sall fa war a leeral askanu Sénégal ndax lii fa garaaw ba jéggi dayo ma ngi ko waxee ca le quotidien yéen a kaay GP yéen a kaay ne man kay faa xamut naka la état nguur di jël ay tabaxam bâtiment am di ko jaay ya ca des mu mujj di ko luye maanaam fa ngay jaay bâtiment bi ëlbati ko luye ko waa léegi xaalis ba nga ko jaay xanamu yéen a kaay bi na faa leen di wax building administratif lu ëpp 72 milliards lañ ko jaayee ba pare état bi mujj di ko luye waat fa nekkoon palais de justice 59 milliards lañ ko jaayee yor yéen a kaay ne man kay faay laajte ndax patrimoine bâti de l'état tabax yi nga xam ne état bu Sénégal nguur gi moo ko moom est-ce que dara desati na fi à presque lépp lii Macky Sall fa koo jaay moom ñam xàndal ya ca def fañ koo luye wala ñu joxe ko ci anam gu jaarut yoon ba tax Fedwin Sarr xam-xam màcc ci wàllu koom di jàngalekat fa wax ne fi mu toll ni jóg jot na Cour des comptes rapportam bii bàyyi fi borob déficitu 12% ak boru 99% mais loolu dafa doy waar ba tax le mandat yéen a kaay ne askanu Sénégal fi mu toll ni xam nga li ñuy sàkku nañ wax kan ak kan ñoo pasare suñu xalal ji ba pare fañ leen war a jàpp teg leen ay daan ak ñu delloo suñu milliards yi léegi ko yéen a kaay ne moo tax fi mu toll ni nguur gi fa ñoo fas yéen a andi coppite ci li ñuy dundee xalal ju bëri ji ci nguur gi fañ koy wàññi laas yéen a kaay na ko du nguur gi rek mooy wàññi li muy dundee de fi mu toll ni faa leen di wax leen jàngalekat yi li ñuy fayeeku weer fañ koy wàññi secrétaire gouvernement bi Al Amin Lo moo ko wax yow seetal rapport Cour des comptes bi bor bi nekk ci ndodd Sénégal ñu war koo fay te mënuñ koo ñàkk fay nag far force jafe-jafe yi dund gu cher gi problème yépp lu ji njaagi Macky ak ñi ma àndal ñooy njaag ndax ñoo yóbbu fii tey réew mi sànq suñ milliards yi ba pay bàyyi ñu bor moo tax mënuñoo ñàkk wàññi salaire yi de turbine yéen a kaay ne nguur gi fa nar a wàññi tamit ñi nga xam ne fañ leen di baxal impôts yi exonération yi ñu ne déetawaay subvention yi courant bi fay wàññeeku fañ koy dindi ak essence bi fañ koy dindi ngeen dégg ci ne courant ak essence yëpp fa nar a cher yi ji info yéen a kaay ne état bi tamit beneen problème bi koy xaar mooy liggéeykat yi fi mu toll fa ñoo mer ba futt jëmale ci état bu Sénégal le quotidien yéen a kaay mel ni ko naan ko ñoo yéey mer bi liggéeykat yu bëri ña ngi leen di dàq seen barabu liggéeykaay yi ci xanam gu jéggi dayo ba tax Abbas Fall ma ngay jéem a dalal liggéeykat yi Sud Quotidien mel ni ko naan ko du yomb de liggéeykat yi rawatina jàngalekat yi ñoom fa ñoo mer ba futt jëmale ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi ba tax fa ñuy guerre ak moom waa SAES yi fa ñuy amal geraw talaata 18 ak àllarba 19 février fa ñoo mere jëwriñ ji ndax fañ koy wax seeni jafe-jafe faalewut leen ñu ne ko ñu waxtaan faalewut leen Vox Populi na wàllu coppite fa nar a am ci réew mi de ay dogal yu mag nguur gi fa ko bëgg a jël lépp ngir dëgëral dooleel secteur privé national bi leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Air Sénégal coppite yu mag moo fa nar a xam lu ko mooy kër ga fay suux de l'observateur moo ñu ko xamal source ay yéen a kaay fa xëy dalal Awa Seck mooy soxna bi njëkk a nekk député ba pare nekk wëy laago ma ngay wax jaar-jaaram njàngam ak ca Tuubaak ba mu jaay kafek ba ni ko Ousmane Sonko ak waa Pastef fi defee mu nekk député libération moom fa xëy di ñu xamal ne François Mancabou yéen a ngi koy fàttaliku mooy garde corps boobu ñu jàppoon ci jamonoy Macky Sall ay mbokkam ne fañ kaa ray ca kaso ga léegi nag tey attekat ba juge deuxième cabinet ba fa joxe ay convocation ay bés bi ñu génn am na ñu woolu déglu leen lépp ngir ñu xam su fekkee fa ñoo rey François Mancabou ñan ñoo ko rey ca kaso ga wal fa jër yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne yoonu murit fa ñoo nekk ci naqar ak tiis julliti Sénégal fa ñoo nekk ci naqar ak tiis julliti àdduna bi fa ñoo nekk ci naqar ak tiis ndax kilifa diina gu mag ku doon liggéey l'islam fa wàcc liggéey muy Serigne Moustapha Saliou Mbacké ni ki démb la nelaw ca dëkk bu sell ba Touba bi muy xam juróom-ñett fukkaat ak ñaar yéen a kaay bi ne lamp bu mag bu doon leeral ci l'islam fay na ni ki démb suba teel yéen a kaay feelu ko ne Serigne Moustapha Saliou Mbacké kay ku daan défendre diine l'islam la ak yoonu murit ku xamoon xam-xam waaye arab moom fa
mel ni rek fa koo nàmp nu ko neex la ko daan waxe la mu ñu wax moom record yéen kaay mooy ne Franc fa mbuqi Ama Baldé ni ki démb ca làmbu ja ci lu matu sax ñaari simili ba tax yéen kaay bi ne njaago or bii buñ ci waxu dana jeexal mbëri de turbine yéen kaay na ndam lu mag la am de wax dëgg yàlla lu rafet ci kaw Ama Baldé lu matu ñaari simili arbitre fa soufflé ñu lewaatoo Ama yónni ay maa jéeri kurpeñ yoo xam ne dalut Franc fexe rek ba jàpp ko ñu roofoo fa ko mujj plaqué jàpp tànk ya Ama na groupe ca suuf fa koo daan jël bu leer nañ boo xamul benn werante nag ba tax léegi ko yéen kaay na gis ngeen Franc mi champion bu mag la fi nar a nekk de point acte tàggat yaram ne léegi kay suñu waxantee dëgg combat Franc ak Balla Gaye 2 fa war a taxaw